bâtiment waaw donc tey dañu ñëwoon fii ci marché Ocass bu Touba doon lancer opération benn bâtiment boo xamante ni moom lañ tuddee bâtiment El Hadj Mbacké Kébé muy bâtiment boo xamante ni dafa menacé ruine bâtiment boo xam ne yàgg na trop te liñ doon ragal mu daanu ci kaw nit ñi fi nekkoon parce que ay commerçant ñoo fi nekkoon di daan seen doole ñu waxtaanoon ci nag ak ki moom bâtiment bi mu tudd El Hadj Ndiaye nga xamante ni lu toll ci ñetti fan ñu ngi ciy wax ak moom itam mu am vraiment xalaat bu rafet d'accord ci li nga xam moom lañ ko wax mu wut matériel pour ñu accompagner ko ñun parce que accompagnement bi ñu def mooy dañu jël dispositif sécuritaire ci war police sapeur mais également district sanitaire indi fi SAMU ak Croix-Rouge ñu ànd ak moom pour donc daaneel li nga xam mooy bâtiment bi nga xamante ni bu fi daan woon mën na indi jéye yaakaar naa sax image yi gis nañ ni que daanaka engin bi mu ko laalee rek dafa commencé di daanu kon loolu risque la woon pour ñi fi nekkoon ñuy it vraiment di rafetlu El Hadj Ndiaye moomu nga xam moom bâtiment bi li nga xamante ni def na ko parce que it wane na exemple wane na ni que moom nit ñi fi nekkoon bakken yooyu moo ko gënal alal donc loolu ci la ñuy invité it ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay bâtiment yoo xamante ni xañ na ay bâtiment yu menacé ruine la te loolu recensement bi ñun en tout cas def nañ recensement bâtiment menaçant ruine ci département bi yëpp ba nga xamante ni kilifa yi envoyé woon nañ leen ko te it dinañ continuer loolu parce que jàpp nañ ni xañ na mën na nekk am na yu des mais dinañ continuer bâtiment yi menacé ruine yëpp ñu recensé ko naturellement bâtiment boo xam ne dafay waaj a daanu nag ki nga xam moo ko moom la responsabilité bi incombé pour mu daaneel ko mais nag ñun liñ ci man administration li ñu ciy def mooy fexe waxtaan ak kooku nu muy def ba daaneel ko ñu accompagner ko comme ni ñu def tey jii bu fekkee nag deful loolu leneen li ci des mooy maire am na compétence jël li ñuy wax arrêté déclarer bâtiment boobu péril bâtiment boo xam maanaam mën na daanu et que bu boobaa donc mën na jël disposition yi pour daaneel ko donc loolu it yaakaar naa mu ngi ci te maire bi effectivement comme ni nga ko waxee moom itam mu ngi doon recenser ay bâtiment ci commune Touba Mosquée parce que recensement bi may wax ni ci département bi yëpp la mais donc dina peut-être dina appuyer en rapport avec urbanisme ci recensement bi nga xam def nañ ko ak it loo xamante ni mën na ko ci def parce que lépp loo xamante ni donc xañ na bâtiment la bëgguñu ko bàyyi maintenant lu mu ci mën di doon lu nekk dañ ci waxtaan ak ki mu concerné bu fekkee donc d'accord na ci loolu baax na bu fekkee d'accord ci ñu xool donc li nga xamante ni loolu la yoon tëral ñu doxal loolu. ñaata bâtiment lañ def recensé ñu ne xam xëy na. waaw pour le moment nag bon recensement bi day continuer moo tax bëgguma avancer ay chiffres am na loo xam am nañ ko mais comme lépp matagul dañuy continuer rek di recenser bâtiment yi nga xamante ni mooy menacé ruine leneen li ma ci bëgg a yokk mooy am nañu ñaari cas yoo xam ne am nañ ko fii ci commune Touba Mosquée ci daanaka lu matul weer loolu day bâtiment yu menacé ruine bâtiment yoo xam ne yu bees la woon ñu koy tabax loolu nag du compétence u ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi wala ci région Diourbel parce que xarañ bi ak xam-xam bi amaana ñi fi nekk amuñu ñoo xam ne xam nañu loolu donc loolu nag ay services yoo xam ne ñoo nekk ministère de l'urbanisme notamment ñu tuddee IGB inspection générale des bâtiments ñoo am xam-xam boobu mais ñu ngi waxtaan ak ñoom xool ba xam nan la ñuy fexe ba ñu mën a fexe ba ñoom bâtiment yi nga xam moom la ñuy tabax muy bâtiment yu bees nu ñuy fexe ba inspecté ko xam ba xam ban moo ci war a mën a ban moo ci baax ak boo xam ne baaxul bépp boo xam jàpp nañ ni baaxul it dañu waxtaan ak ka koy defar bu ko defee ñu jéem a xool nan la ñuy fexe ba daaneel ko bu fekkee d'accord na baax na bu ko d'accord ñu utiliser li nga xamante moom la ñu yoon may pour jéem a fexe donc nan la ñuy daanale bâtiment boobu jërëjëf. moom bâtiment bi wala. non sama nattango sama turandoo moo ko moom waaw comme Abdoulaye Ndiaye comme man rek waaw. gis nañu ne maire yi jotoon na génn bu yàggul doon wax li nga xam ne noonu la fas yéene taxawee ngir bâtiment yi bëgg daanoo yu mel tey jii gis ngeen bâtiment bu ñu bëgg daaneel ci mairie wala ci commune bu Touba li ngeen di wax ci mel. waaw li ñu ci wax rek mooy gërëm yàlla sant yonent bi sant yonent jubli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant Serigne Touba yoo xam ne lii ñu def moom exemplaire la bu ñuy wane ndax lu mat ñaari at ci gannaaw menace ki woon nañ fi ba avertissé woon borom ba waxoon ko ne dañ ko toj mais boobaa léegi dem ci bi ñu demee ba xam ne ne jëy yi am na Touba bañ gis ko xam ne am na ci loo xam ne buñ ko gàttandu dafay métti ci la ñu delsi bi ñu fi delsee man ma ànd ak urbanisme bu Mbàkke Xaadim
ñu ñëw fii bi ñëwee waxtaan ak ñoom xamal leen ne lundi dañ fi ñëw jàmpoon na nag ci commerçant yi fi nekk yëpp waaye bi ñu waxtaanee ñoom ñu xamal leen ne daal décidé nañ ko parce que benn bâtiment dootuñ ko bàyyi boo xam ne am nañ ci yaakaar muy indi problème ëllëg ci la ñu ñëwee ne leen samedi dañ ñëw moo waral tey ci ñu ñëw ànd ak préfet ak ñi nga xam ne équipe yi ko war a def bi ñu ñëwee tamit ni mu ko waxee sama nattangoo ba muy sama tooma boobu El Hadj Fall Ndiaye moom moo ko jënd yàggut bâtiment bi ni ko préfet wax ku ñu wax El Hadj Mbacke Kébé foo Mbacke Kébé yàlla na ko yàlla doon leer moo ko moomoon waaye nag jaayoon na ko ku ñuy wax lëy moomee nag moo ko yoroon moo ko jaayaat bi mu ko jaayaat te léegi matul 10 jours comme ko jaay nag El Hadj Ndiaye moom moo ko jënd parce que ñun dañu topp lépp El Hadj Ndiaye boobu nag moom moo ñëw nag bu ñu ko waxee mu ne moom da koy daaneel mooy comme li préfet wax kon ñu ngi koy ci sant di ko gërëm comme jël na ay initiative am jël ay xalaatam andi Pokolin ne da koy daaneel dañu ñëwoon nag tey pour assister wan nag population bi ak waa Touba que ne benn bâtiment boo xam ne nii gis nañ ne mel na nii mu def mu menacé wu ci dara ci war a daanu danañ fa ñëw avertir borom wax ko waaye nag xam ne dana bu ko daaneelu mairie bi moom jël na kéem matuwaayam bâtiment buñ ci wax borom daaneel ko jox la délai ba daaneewu ko mairie bi moom dana ñëw daaneel waaw loolu la mooy. lu ngeen jot a recensé ci biir marché bi am na yeneen bâtiment yu ngeen. waaw biir marché bi nag bàyyi na ñoo délégué bi marché bi pour mu xoolal ñu yeneen parce que du ñu bëgg rek biir marché parce que marché bi mbooloo daf fi daje te fu mbooloo di daje dafa bokk ci li ñu war a gën a protéger moo tax bépp barab boo xam ne gis nañ ne am na benn problème rek wax nañ si li fi nekk mu signalé ñu ko bu ko ñëwee bu ko defee ñu def ko ni ñu def fii. biir dëkk bi it am na yeneen parce que tey jii am na yoo xam ne demoon nañ fa ànd na maag urbanisme ñu wër ba jox leen ay sommation wax leen ñooñu itam ñu ngi lancé appel que ne kenn bëggut a yàqal kenn waaye nag dañuy bëgg nit ñi di dund ci sécurité ñooñu ñu jox ay kayit ñoom ñëpp wax leen ne leen nañ tàmbali seen i bâtiment dañ leen a may pour ñu tàmbali seen i bâtiment ku ci deful sa bâtiment comme ni élage mi def daane yëfoo ñun danañ ñëw daaneel ko bu boobaa nag bu ne mairie bi daa ñëw di daal sama kaw wala mairie bi daal mairie bi liggéeyam lay def ndax askan wi la fi nekkal ci askan wi di am téye rek loolu moom kenn du ko